daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen bëggee bu baax a baax di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen tey nag ñu am naqar ak tiis bu métti boo xamante ni dal na ci kaw askanu Sénégal dal na ci yoonu islam waaye dal na tamit ci yoonu murit muy nag naqar tiis boo xamante ni bu métti la waaye alaa kulli haal ñun ñëpp danañ ci jaar muy li nga xamante ni suñu borom avant muy sàkk dund moom la njëkkoon a sàkk muy génn àdduna. ki fi génne àdduna nag di ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Touré yaakaar naa ne képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal xam nga ko rawat na nag ñi nga xamante ni ñoo nekk Thiès ndax Serigne Saliou Touré mooy ki nga xamante ni moo teewal Serigne Mountakha Serigne Touba fi nga xamante ni moo di Thiès teewaloon ko fa nag teewal boo xamante ni bu am solo la nekkoon fa ci liggéey ci jaamu yàlla doon sàkkal xam-xam ñi nga xamante ni ñoo di xale yi. ndax yoroon na ay daara yoo xamante ni yu mag a mag lañ ay ndongo daara di fa sàkko ji xam-xam waaye ay magi jëmm tamit di fa tarbiyo ji mu nekkoon nag loo xamante ni lu am solo la jëmm joojee nag di Serigne Saliou Touré moom moomee moo fi bay ko guddik biig di ñaan rek yow mi nga xamante ni yaa may déglu bala ngay yeggali vidéo bi na nga ko jàngal benn Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñaanal ko suñu borom yërmande ak njéggal ci moom yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko yàlla na ko yàlla xaral àjjana ci barki Serigne Touba.